masin ba joona suubu leen dem gaar ba jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fàllilu jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fàllilu ay maqaama yàllaaw bismil ilaahi ci barkeb Seyxi Fàllilu mi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax fu waaye mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. ñu ngi leen nuyu ñëpp di leen yëgal ne nag waa fondation Xidmatu Cheikh Mamadou Fadal ñoo leen di nuyu jiwoo ñëpp ci liggéey bi. fondation bi nag ay ndaw yoo xam ne dara lenn ñoru leen lu dul liggéeyal Sëriñ Fallu moo tax ñu taxawal ko tuddee ko fondation Xidma Cheikh Mamadou Fadal. ndaw yooyu nag ñooy wax ne képp koo xam ne danga bëgg a tàbbi ci liggéey bi ñu ngi lay tàllal loxo di woo ñëpp ci liggéey bi. képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral, moo xam yaa ngi ci réew mi, moo xam yaa ngi biti réew, foo mën a nekk wooteel ci numéro yooyu nga xam ne mooy affiché ci écran bi. boo ci wootee des na la jox ay leer yu gën a leer, wax la foo jaar ba tàbbi ci liggéey bi incha allah. kon nag yéen soppe yi ak yéen taalibe yi ak ñi nga xam ne bëgg nañoo liggéeyal Sëriñ Fallu te xamuñ fu ñuy jaar, buntu baa ngi nii, gaaw na, yomb na, bari na njariñ. kon nag fondation Xidma Cheikh Mamadou Fadal ñuy tàllal loxo ñëpp di woo ñëpp ci liggéey bi. jërë ngeen jëf. ak doji ak njanaaw yeeg njaay àll yàlla